mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen site bi di jant bi TV di site buy woote jàmm liggéey jub juboo jubale ak jaamu yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk ak jant bi TV aboneel bés kolos bi man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm. alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wa salaatu wa salaam ala man ursila xudwatan lil alamin qalbukaaw ala sadatin amwaatin tabkil aradi alayhim ka samawaati mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu baax di leen ziyaare di ci jiital Sëriñ Muntaxa Mbàkke moom mi nga xam ne moo toog ci jotaayu Cheikhul Khadim ñu ngi koy ñaanal suñu borom guddal fanam lool te wéral ko ba eggale naa li fekk yëpp ba eggale naa li boppam te ñu ànd ko ak moom di leen nuyu yéen ñi nga xam ne yéen a ngi topp seen site bi di jant bi TV lëkkaloog DTL jant bi FM ci Touba 95.2 Thiéniere FM ci Dakar 88.6 waaye Leer gi FM ci Louga 94.6 di ñaan suñu borom mi nga xam ne mooy borom jàmm yàlla nañu may jàmm ñun ñi nga xam ne du ñu doyal jàmm mukk ñu àndaat ak yéen ci wéel seen programme mu safar di ko teertoo bis bu tedd bii nga xam ne Cheikh na Abdoul Khadim dafa xoon bu ñëwee na ngeen ma sant lay yàlla ndax man lott naa ci looloo tax réseau DTL àndandoo ci cant ko gi nga xam ne sëñ bi digle na ko ñu ciy cant di ci tàmbali di waxtaane njabootuk sëriñ bi ngir ñoom kat seen taxawaayu rafet yooyu nga xam ne amoon nañ ko lañ ci jublu mooy ñu roy ci ñoom ngir ngërëmal sëriñ bañ amoon ñu jaar ci seen tànk yooyee ba am ko ndax lépp lu mat a def wala ni sëriñ bi bëggoon ñun ñu mel ko mag ñooñu dañ koo jëf ngir ñu gis ko loolu tax boobaak léegi ngeen gis ñu ànd di waxtaane njabootuk sëriñ bi tey nag ñu tànn kenn ci ñoom koo xam ne buñ ko tuddee yaakaar naa xel yëpp dem ci xasida buñ ko tuddee xel yëpp dem ci ak taalibe buñ ko tuddee xel yi dem ci bëgg sëriñ Touba muy tey jii ñi ngi fas yéene ànd waxtaane sëriñ Massamba moom mii la ñuy àndal la ñuy waxtaane tey jii ngir dundale ko weer wi nga xam ne rek dañ ko waxee weeru safar ñi ñuy ndokkeele ñëpp ñi nga xam ne ñooy ay jullit ndax weer la woo xam ne ñun kat mën nañu wax ne moo ñu jox liberté mooy suñu indépendance ndax lépp loo xam ne lu ñu tënkoon la bi sëriñ bi amee bis bii rek la ñu loolu lépp daal di jàppandi kon ñu ngi ñaan suñu borom fayal ñu Cheikh Abdoul Khadim bu baax a baax ni ko waxee ñu dugg ci bu baax ci bismillaahi rahmaani rahiim génn ci ak alhamdulillahi rabbil aalamiin te lépp loo xam ne sëriñ bi dële na ko rek yàlla nañ ci jot ñu ànd ak kenn nag ci sëti sëriñ Massamba yooyu muy sëriñ Fallou Mbacké moom la ñuy seqal jataay bii ngir waxtaane jëmm ju tedd joojee kon ñi ngi sant bu baaxee nag sëriñ Moustapha Niass bi nga xam ne moo la ñu àndal ci caméra bi di sant bu baax ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy teewlu ci jant bi TV waaye réseau DTL bi yëpp kon damay daal di jox rek kàddu gi sëriñ Fallou Mbacké mu dikkal ñu ci njëlbeen gi rek ci sëriñ Massamba ak gan ak addunaam ak jàngum alxuraanam bisimilah. bismillahi rahmaani rahim wa salla wa sallama ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala sëriñ bi ñoo ngi lay nuyu bu baax di la siyaare di siyaare mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy topp ci jant bi TV ak DTL jant bi FM Touba ak Thiéniere FM ca Dakar ak Leer gi FM ca Louga ñoo ngi siyaare ñëpp rek di rafetlu seen taxawaay bu baax a baax ndax ku ne xam na seen kër gi rôle bu am solo bi muy liggéey ci lislaam jaare ko ci yoonu murit kon ñu ngi leen sant bu baax a baax ñu bëgg a nafar lenn ci dundu al aarif billahi Cheikh Massamba Mbacké radiyallahu anhu Cheikh Massamba nag buñ ko bëggee xamle dañuy wax ni mën nañ daanaka doomi Serigne Touba la mook Serigne Touba ñoo bokk wenn waajur wu góor mooy caatu Mamour Anta Sali Mamour Anta Sali bi mu génnee àdduna ba am juróom benn weer ci la sëñ Massamba gane àdduna mu tombeek 1300 ci gàddaay gi dëppook 1883 ci miladiya ci dëkk bu ñuy wax Paatar am na ñu ni gàdd yàlla waaye Paatar moo gën a wér moom nag mi ngi bàyyi ko ci ñaari waajur yu tedd ñaari askan yu tedd muy askanu Maaram ak askanu Maxtaar Ndumbe ndax waajuramu góor ñëpp xam na ko mooy sëñ Massamba di sëñ Mamadou Anta Sali di rakki maanaam di rakk ci sëñ Touba ku ne xam na sëñ Mamadou Anta Sali
ak maam Balla ba àgg ca maam Maharam waajuram mu jigéen nag ñu koy wax soxna Issa Diop soxna Issa Dieye Diop di doomi Mor Khoudia Kumba mi nga xam ni wax nañu moo taalif muqaddamatul kokki yi ab téere la ci grammaire nee nañu sax bokk na ci ñi ko wax nañ ni bokk na ci ñi ko njëkk a taalif ci Sénégal moo taalif muqaddamatul kokki yi Mor Khoudia Kumba moom di doomi Masamba Anta Thiébou Modou Penda Bey maa Maxtaar Ndumbe te Maxtaar Ndumbe moom Sëñ Tuubaa bi mu jaaree kokki mi ngi koy wax ci saw sakkuur dun atuuf mi ngi koy wax ni bi mu jaaree maa ngi romb ci dëkku Maxtaar Ndumbe mi nga xam mooy sangub jamonom ci waa lislaam ci jamono joojo mooy sangub waa Kajoor kon si Masamba ci ñaari askan tedd la bàyyi ko muy askanu maanaam ak askanu Maxtaar Ndumbe ñi ngi ko tudde maamam ju ñuy wax Masamba Anta Thiébou ndax Masamba Anta Thiébou maamam la waaye nag dafa jàngaloon baayam moo tax sëriñ Moussa Ka radiyallahu anhu ci marché bi mu defal sëriñ Masamba di ci wax ay jaar-jaaram mi ngi wax ni weeru baraxlu ci nit ak juróom-ñaar di alxamis la juddu moo doy guwaar Bamba ko tudde Cheikh Masamba Anta moo jàngaloon baayam ba Mamour Anta ci weeru baraxlu ci ñaar fan ak juróom-ñaar mooy bis bi tombeek bi ñuy màggalu Sëñ Masamba bis bi ñu koy fàttaliku ci la gane àdduna ca dëkk bu ñuy wax Pataar ñu tudde ko maamam ju ñuy wax Masamba Anta Thiébou ngir ne daa jàngaloon baayam Cheikh Bamba wax na ni keroog maay baayam fii baati ni ngir yët yëf ci yaayam keroog ndeyam boole ne yaari buumam jébbal Sëriñ Tuubaa mu def boromam moo dellu jébbalaat ko Cheikh Masamba ngir feddlee ko njëbbal ak baayam ba keroog ndeyam wax na wax joo xam ni sañee fu ko biral bi dooni may ni keroog sëñ Tuubaa nee na maay baayam ngir yët yëf ci yaayam ndax maam soxna Faati Issa Diop da ko jébbal boppam jébbal ko sëñ Masamba feddli njëbbal ak baayam ci moom kon kooku mooy Cheikh Masamba fi mu gane àdduna ak ci ñi nga xam ne maanaam ci la càllaloo bi mu matay jàng mi ngi nekkoon maanaam Sëñ Tuubaa moo ko yar ba mat a jàng bi mu nee ba toll ci jàng Sëñ Tuubaa moo ko dalal alquranul karim mu ngi ko dalalee alquran jébbal ko taalib bu mag ba nga xam ni moo ko féete woon ca daara ja di ko jàngaleel alquran mooy Sëriñ Daam Abdourahmane Lo nga xam ne daara jooju sax bokk na ci ginnaaw bi sëñ bi sase yoonu murit daara ji njëkk a taxaw ci daara alquran ñu taxawal ko 1891 nga xam ne ba mu ko taxawalee Sëñ Tuubaa dafa yebal sëñ Masamba ak sëñ Mor Roqee Bousso ak sëriñ Baye Sëriñ Sarr ak sëriñ Omar Génégal ak ñeneen ñoom ñoo njëkk sañ ci daara jooja ginnaaw ba nes tuuti la fa yebal sëñ Mouhamadou Moustapha ak sëñ Fallu léegi nag sëñ Abdourahmane Lo moo ko jàngal alxuraan ba mu mokkal gu yéeme maanaam ci at yu néew ndax bi muy mokkal alxuraan booba nee nañ fukki at yi sax bu fekkee mat na ci lay toll ndax sëñ Moussa Ka naan Bamba ko tudd moo ko yor ba mu xàmmee mu jox ko sëñ Abdou Fandam ba mu gimmee Cheikh Abdourahmane moo ko sal quraanu ci at yu néew a néew la raw soodaanu daarul alim moo di kër sëriñ daam la binde ay kaamil ñu it ko maam daam foofee la jànge xam-xamu riwaaya ba Bamba ñëw géej far ko sol diraaya keroog ba Bamba ñëw fa daarul man naan fekk na kaamilam ba ak si rahmaan keroog la Cheikh Massamba waat magam Dia moo di sa Jóob mu daal di gëm magam Dia léegi ci sëñ Abdourahmane Lo fa la nekk jàng fa ba mokkal alxuraan ba bind fa ay kaamil bi sëñ Tuubaa di ñëw Daaru Manaan bi mu jógee ci géej gi 1902 ba ñëw Daaru Manaan fekk na muy bind kaamil ba suuratu Rahmaan bi mu jàngee alxuraan ba bind kaamil comme ni ko doomi soxna yëpp baaxoo defee mu nekkoon bindkat bu mën a bind rafet loxo lool bind kaamil yu bëree bëri ci sëñ Abdourahmane Lo sëñ Tuubaa da koo yebal ci maam Cerno magam ji maam Cerno fa la tàmbalee njàngum xam-xamam jàng na fa fànn yu bëri bokk na ci yooyu xam-xamu tawxiid xam-xamu fiq ak tasawuf ak luxatul arabiya mooy langue arabe ak li ci aju naxwu ak sarfu ak yu ni demee ginnaaw ba sëñ Tuubaa diggalaat ko mu dem ca muftil alam maanaam sëñ Mbàkke Buso nga xam ne daal jamono jooja maanaam ku tudd xam-xam rek da nga ko tudd
fa la dem sëñ Mbàkke Buso moo ko jàngal xam-xam aruud bi jëm ci wàllu way ak bayaan ak mantiq ak ilmul usul fa la ko jàng ak ilmul nujum bi nga xamee ni nag root na ba feesal ci ba jàng li nga xam ne daal war na koo jàng Sénégal ba sëñ Tuubaa nekkee Mauritanie sëñ Tuubaa dafa faa woo mu ñëw fa xam-xam yi nga xam ni borom xam-xam yi nga xam ne ñoo daan ñëw sëñ Tuubaa daan fi baagante ndax sëñ Tuubaa bi nekkee Mauritanie naar yi dañ daan baagante kenn ku nekk maanaam ak fànn ga nga xereñ fexe na ba moom diggante boobu naar yi di fa ñëw mu fexe ba root fa ba jàng fa yeneen fànn yu bëree bëri ba mujj nekk daal aalim boo xam ne aalimun rabbaani la kon daal ci gàttal loolu mooy sëñ Massamba ci ak gane addunaam ak fi mu jaar ci wàllu parcours ci wàllu njàng. tarkalla sëñ Fallou dafa mel ne sëñ Massamba bu ñu xoolee mbiram lépp lu ko Maam Mor Anta Sali waroon def rek Cheikh Abdoul Khadim moo ko defal ndax xamu ko Cheikh Khadim la xam waaye Cheikh Khadim kon ginnaaw Maam Mor Anta Sali mu taxawu njaboot gi taxawaay woo xam ne moom mucc na ayib kon moo ko waajal préparé kon ndax xamoon na ne am na ci kanam liggéey boo xam ne war na koo jox kon daa mel ne sëñ Fallou sëriñ Massamba sëñ Touba waajal na ko ba géeju ci xam-xam lool kon daa mel la ca des nga xam ne moo coo topp mooy diggante bi mooy tarbiya bi ak digganteem sëñ Touba nag damaa yaakaar ne mën naa doon benn poñ ndax xam naa ne Cheikh Abdou Khadim moo ko tarbiya waaye moom tamit diggam ak moom ci tarbiya bi rek lay feeñ benn yoon bisimilah. waaw jërëjëf sëriñ bi sëñ Massamba bi mu jàngee ba xam lépp loo xam ne doomi soxna war na koo xam ci xam-xamu diine sëñ Tuubaa da koo tarbiya bi mu nekkee gànnaar diggante gànnaar ak Thiène Jolof te la ko sëñ Tuubaa tarbiya nga xam ne comme ni murid daan tarbiya woo ci jihaad ak sa bakkan ak nangoo muñ ak xisaab sa bopp ak muraqabatu dig fulaan sa digg ak sa borom ak wakkilu ci yàlla ak rida mooy gërëm lu lépp lu yàlla def mu neex la ak taqoo jaamu yàlla ak taqoo nit ñu baax ñi ak di diglu seeni ishaaraat seeni junñi loolu lépp sëñ Tuubaa def moo ko defal nekkoon ku far lool ci jàng alxuraan ak di ko bind ak di bind ci xasida yi sëñ Tuubaa yi sëñ Moussa Ka ci marché bi mu defal sëñ Massamba mi ngi koy wax ni foofee la bàcc dugge yoonu tarbiya ak tarxiya ki ngiri tasfiya baam baa ko tarbiya diggante gànnaar ak Jolof Cheikh bàcc moo doy waar musula sol aw dàll mooy daymaani ba mukk day roy naari waa daymaane saqal karaw booleeg dara yi may luus ak laxasaay la boole woon ba xëy luus nga xam ni dafa nekkoon koo xam ne dafa jox yitteem jëpp sëñ Tuubaa di topp ay isaaraatam lépp lu mu ko digal mu def ko lépp lu mu ko tere mu bàyyi ko ca gànnaar ca sarsaara ak jaraar yi foofu la daan teel bi nga xam daawut sol dàll da daan sol ay daraay may luus ngir woyofal àdduna maanaam nekkoon koo xam daal léppam maam da ko jox sëñ Tuubaa di diglu ay ndigalam di bàyyi ay tereem ba maanaam sa lépp lu taalibe daan def rek moom da daan nekk daan ko def comme ni nga xam ne moom la ko taalibe yi defee nga xam ne jàpp wutoon sëñ Tuubaa doo mag jum bokkal baay wala mbokk da ko jàppee ab taalibe ab sëriñ boo xam ne mi ngi mel ne ku jógee feneen koo xam ne mu bokkul ak moom dara rek moo noonu la ko jàpp woon moo tax sëñ Musaa Ka di wax ba tey mësula toog mboolem lu Bàmba taalif bind na lépp kooko moo di aarif musul di mbàkke fii Sarsara ak i jaraar ya fa doomi jaara musul di def Seex Bàmba doomi baayam ba muy xaleel la xam ne moo di baayam ba mu gimmee rek ba xàmmee rek la xam ne sëñ Tuubaa mooy léppam mu jël ko maanaam def ko baay boo xam ne abun ruux yi mooy baay yëpp ruux def ko baay boo xam ne daal comme la nga xam ne moom la war a jàpp baayam rek noonu la jàppee sëñ Tuubaa loolu ci ngay diggee ci xasida yi ndax dafa am benn bis digg ak sëñ Tuubaa ci ngay wax diggante sëñ Tuubaa ak sëñ Massamba dafa am benn bis sëñ Tuubaa bind ab dénk ab leetar di ci diyaale suñu borom daal di koy suul bi nga ko suulee sëñ Massamba daal di jël bindaat leetar boobu xarfan bi xarfin comme araf yooyu sëñ Tuubaa bindoon di ci ñaan li sëñ Tuubaa yi ñaan boromam sëñ Tuubaa daal di laaj suñu borom mbirum sëñ Massamba mu ne ko inna Massamba qad faaqa aqraana maanaam raw na ay maasam Massamba raw na ay maasam moo tax sëñ Musaa Ka naan la nga jihoon sax na mu gis gàncax gaa borom basilatu la yëg na tex ga bisub keroog la ko sëriñ bay sottiloo mboolem xasaa idam yëpp yim bindoon di topploo ca moom xat la ko sëriñ bay maasloo
taalife yëpp ful ko lay daarloo xam ni topp googu muy topp Serigne Touba da ci nekkoon exemple la woon ci murid saa nga xam ne du déng dara ci mbirum Sëñ Touba lépp lu Sëñ Touba wax rek maanaam jëf rek la ci xam te xam ne ngir xam ne Sëñ Touba maa du ko digal lenn maam lu borom bi gërëm bokk nag li may joxe exemple ma addaf wal jalbu Sëñ Touba moo ko fàggul ci benn bis da ko yabal ni ko demal ci carrière ba mu ànd ak rakkam Sëñ Amsatu Lo xam nga Sëñ Amsatu Lo moo ko Sëñ Masamba ñoo bokk waajur wu jigéen moo ko Sëñ Abdou Karim Lo ak sëñ Ibrahima Lo ak sëñ Modou Lo Issa bu ñu demee ci carrière ba Sëñ Touba dina ko xad naa la dañu ko am nga ci jafa ak jalb am nga ci daf xad naa la daf xam suma naa la jalba moo tax Sëñ Touba Sëñ Musaa koy wax ni Cheikh Bamba mas na ko ne ko yàlla buur bi nee na nga dem ca dojee mooy carrière ba Cheikh Bamba mas na ne ko yàlla buur ba nee na nga dem ca dojee mooy carrière ba mu daal di dem ànd ak rakkam Sëñ Amsatu Lo ñu sanc fa daaru saxal fa ndaam loo ba mu ñëwee la Bamba naa Masamba xad naa la daf xam suma naa la jalba keroog la Cheikh Bamba ni Cheikh Masamba mot la wommati ne gis na xayba su doon ku ñuy nampal ma xam ni fer na su doon ku ñuy waajal ma xam ni bar na maanaam bi sëñ Masamba suñ Tuubaa da ko wax sama borom xamal na ma nee na nga dem te carrière ba mooy fa ñu jëlee doje ca ndokk ji ngir waajal jumaa ji yaakaar naa du ay 1925 ak yooyu ndax jumaa ji njëkkoon nañ ko plan am autorisation ba war koo tax ci nekk sëñ bi yàlla doog autorisation bu am ay jafe-jafe ba mujj bu ñu ko taablee ci nekk sëñ bi léegi nag ba mu fa demee mook Sëñ Amsatu Lo rakkam ba mu ñëwee Sëñ Tuubaa ni ko suñ borom may na la dafa ak jalb loolu nag muy ci gàttal daal loolu mayees na ko tënk ci digg ak Sëñ Tuubaa ak sëñ Baam ak xasaay di macha allah jërëjëfati Serigne Fallou Mbacké mi nga xam ne moom la ñuy àndal ci jotaay bi ñuy waxtaanee Serigne Massamba Mbacké ngir waajale ko fukki fan ak juróom-ñett yi safar bis bi nga xam ne ci la Serigne Touba doon santale boromam ñu ciy fàttaliku jëmm ju tedd ji nga xam ne ku roy ci moom daa am ngërëmal Serigne Touba bu baax a baax diggam Serigne Touba kon leer na mel na ne moom xoolu woon mbokk gi ndax gis nga askanu sell wi mbokk garmi la waaye Maamor Anta Sali jur ko mu bokk ak Serigne Touba wenn waajur waaye loolu lépp da koo boole ak xam-xam bu rëy ba teg ko ne daal di laxasaayu nag topp Serigne bi ndax xamoon na ne Serigne bi kat li nekk ci moom liggéey rek ko koy maye si Massamba teel caa yeewu bu baax donte teel naa ñàkk waajuram waaye loolu lépp teewul mu fabu ngir dëgmal Cheikh Ahmadou Khadim ba lii nga xam ne moom la Serigne bi gënoon a fonk muy xasida yi ndax lu mën a doon kat ginnaaw Serigne bi mën nañ ko fi mu ne nii dañ naan dañ ko fay def ginnaawam waaye xasida yi moom lañ xam ne moom Serigne bi moo ko bindam te dara kenn du ci yokk dara kenn du ci wàññi dara sëñ Massamba amul cër boo xam ne cër bu yaatu la kon mel ni am na fu ñu ko fàggul su ko defee sëñ Fall dañuy wéyal waxtaan rek duggaat ci yeneen poñ yoo xam ne mooy xam nañ sëñ Massamba borom jukko yu tedd la woon muy koo xam ne ku tabe la woon bu ñu nee jukko yi nag dañ ciy jël benn bi rek muy tabe ku tabe la woon koo xam ne moom lépp lu mu yor rek da koy joxe te loolu yaakaar naa ci jukko yi gën a tedd la bokk. jërëjëf sëriñ bi sëñ Massamba de moom tabe da cee nekkoon misaal li suñ borom wax ci alxuraan wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khayru raziqin lépp lu ngeen dépassé rek ci yoonu yàlla lépp lu ngeen dépassé rek suñ borom moo dañ leen ko joxaat moom dafa gëmoon loolu ba daana joxe sax ba nit ñëw di ko laaj du am lu ko jox mu lépp jox ko moo tax boo demee ci suñu maam Cheikh Mamadou Fadal radiyallahu anhu ba muy tagg ba mu koy tagg bokk nag jikko yi mu tagg mooy tabbe mooy mu ni Massamba kaana mufiidal mustafidi wa man jël mustaqidi ida man naasu qad xaxatoo talqal wufaata wufuudan hinna maxdarihi laa farqa bayna dawi qurba wa man saxatoo nee na Cheikh Massamba dafa nekkoon koo xam ne daan jëriñe di xet li nit ñi bu jamono méttee nekk koo xam ne boo dikkee da ngay fekk ay délégation ci këram nga xam ni ku xàmmee ku jege ak ku sori nga xam ni taraahum waakifiina xawlahu humu lima sayarmi lahum ka annahum rabitu day mel ne maanaam dañuy sax ci këram ba mel ne duñ fa jóg ngir may yi nga xam ne moom leen sëñ Massamba di sànni nga xam ni yuxtil jazila bila manin wala sa amin laa huwa mun xabitun bal huwa mun basirun nga xam ne daan joxe lu bëri moom buy joxe du xam joxe naan day jox nit ki da koy jox sa bax lam yitti woon ci moom mën naa am mu jox ko loo xam ni
maanaam lu kawe lool. boo demee Cheikh Ibrahima Diop almasar yi mi ngi koy tagg ne faaxal afadila ahlal juudi wal karami Masamba Mbàkke kasiiru la ilmi wal xikami moom ku kawe la ñu way baax yi ñi nga xam ne dañoo tabi woon am tiraanga moom ku bëri woon xam-xam la ku amoon ay xikam la fatan fatinun labinun xaadiqun yaqizun nadbun xarisun ala taati wal xidami nee na ku amoon xel la maanaam ku ñawoon la ku yew woon la maanaam ku xéeroon la ab soppe bu xéeroon la ci jaamu yàlla ak liggéeyal Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhuma badrun munirun jawaadun faayiqun alamun xudwatu kulli muridin saadiqin fahimi ne ab weer la woon wu leer ne ko wax ne maam ku tabe woon la nga xam daal ku kawe woon la nekkoon royuwaay bépp murid saadiq ci gàttal daal say ñëw Sàmba buñ koy wax ci tabe dañ naan ginnaaw ba Cheikh na Ahmad dañ jàllee moom misaal la ci misaal moo xam daan joxe sax nee nañ ba lim sol day joxe ba dese farog bi di joxe ba maanaam lépp di joxe kon foofu la tabe mën a yem kon daal ci gàttal daal Sëñ Masamba buñ koy misaal ci tabe daal dañ naan gisuñ moromam donte yoon yi daa yaatu kenn ku nekk ak laa la suñ borom féetale mu nga gën faa mane waaye moom tabe moom ñëpp seede nañ ko. wax nañ ne képp koo xam ne moo la dàq joxe bu nga doon xeexit moo lay man kon ndax alal dafa sax ci xol waaye kuy joxe ba nga xam ne da ngay joxe di leb di joxe yaakaar naa kooku yittey jaam ñi soxaloon na ko lool. su ko defee sëñ Fallou ñu ko tëjee rek xam naa ci poñ bi nga xam ne moo ci topp mooy digganteem ak ay njabootam sëñ Massamba xilaafa gi nan la demoon ak digganteem ak njaboot sëñ Tuubaa gi rek ci tënk. waaw sëñ Massamba bi mu fi jógee bi fi sëñ Tuubaa jógee radiyallahu anhu moom sëñ Tuubaa rek lay dàkk fexe ba Cheikh Moustapha li mu sumb muy jumaa ji mu am ci ndab yoonu jëm kanam lool rek moo tax lu mu mas a am rek def na ko ci jumaa ji nga xam nee nañ sax da daan teg am piliyaan ci jumaa ji suñ Musaa man ko bàyyi ma Sàmba ñëwal nga toog fii bu nit ñi bu la gisee seen xel dem sëñ Tuubaa ñu gën a seen passion gën a yokk nee na daan toog foofu bu ko mu di gisee rek maanaam seen passion gën a yokk ci Sëriñ Tuubaa radiyallaahu nga xam ni noonu la meloon li ko sëñ Ibrahima Diop ma say wax de in kaana asxara ixwaana alqadimi maan fa inna himmatuhu min akbar himmami laa xayba fiihi siwa taqwa ilaahi wa ixdaamil xadimi bilaa man ni wala sa ami nga xam ne bu fekkee moo gën a tuuti ci waa rakk sëñ Tuubaa tamit moom moo ci ëpp yitte maanaam li ko yitteelu mooy ragal yàlla ak liggéeyal sëñ Tuubaa rek amul du ca ñaxtu du ci xul du ci am lenn ko da ci ànd xol bi sedd guy kon loolu rek moo taxoon bi sëñ Tuubaa jógee mu dann njabootam ngir fexe bañ am réussir ak it maanaam képp koo xam ni ànd nga sëñ Tuubaa tey te am ngërëmal sëñ Tuubaa rek mu def ak yow nii ñëpp la amoon amuto kenn xarma yàlla maanaam ñëpp rek ak yiw la seqoon ak ñoom daal leen seeti daal yónnee ci ñoom daal leen nem kum gëj a gis laaj ci loolu nekk comme ni nga xam ne noonu la sëñ Tuubaa daan defe rek daal ci gàttal sëñ Massamba buñ ko mënee tënk daal maanaam mboolem yoon yëpp amutoon ak kenn xarma yàlla rawatina liggéeyu jumaa ji moom bi mu fiy nekk da cee defoon lu am solo sax mooy loolu ma ko waxe woon fexe ba daan luñ bay yóbbu fa ak it maanaam daan ko taxaw bu baax a baax xam loolu sax ci la bi mu fi jógee ba Sëñ Fallu nekk fi Sëñ Moussa jógee fi Sëñ Fallu nekk fi Sëñ Moussa Xalil mi nga xam ni kenn la ci njabootam dafa wutoon daara joo xam ne daaray jumaa ji la daaray jumaa ji nga xam ni dañ daan ay nit ñu bëree bëri lañ du mat ñaar fukk wala fanweeri góor yàlla yoo xam ni ci jumaa ji leen sampaloon nee nañ fi kër Sëñ Daam Atta nekk fa la daara ji nekkoon nga xam ne ku ci wàcc rek mu toxalaat ak keneen wut ca daaram ci ñu wax daarul mahin sàq moo xam ne sàqum jumaa ji la tuddoon nga xam ne saa yu nawet jotee jumaa ji la ko féeteel daan barkeelu ci bu baax a baax ci ñii liggéey ci jumaa ji rawat na waxuma laak na addu yi nga xam ni su nawet jotee ban bay bi pare muy Sëñ Fallu mu def ci jumaa ji kon sëñ Massamba daal ci gàttal buñ ko bëggee tëgg dañ naan
moom amut ak kenn xaar mu yàlla la boromam bëggoon te Sëñ Tuubaa womat ko te suñ borom bëgg ci jaam ci la nekkoon ba nem fi ni mu neppee gis Sëñ Tuubaa bi Sëñ Tuubaa wéyee mu nekk ci ba niñ ko noppee gis ci gàttal daal loolu mooy Sëñ Massamba ci gàttal. waaw kon nag ñoo ngi sant bu baax a baax di sant mboolem ñi seetaan ci Jant bi TV ak Ceeñeer FM ak Jant bi FM ak Leer gi FM ca Louga di ñaanal bu baax a baax kilifa gi nga xam ne moo taxawal lii muy Serigne Cheikh Aliou di rafetlu ab taxawaayam lool ndax wax dëgg yàlla am yàgg nañoo gis ay taxawaayam bu baax a baax di ko ñaanal suñu borom subhanahu wa taala fa mu bëgg a àggale lislaam ji daal fa mu bëgg a àggale yoonu murit yàlla na ko suñu borom tëbb kàttan may ko ak wér ba li mu bëgg lépp mu def ci lu kawe njortu ndax wax dëgg yàlla am rafetlu na ab taxawaayam lool yow ñu ngi lay sant bu baax a baax di sant caméraman bu baax di sant mboolem ñi ñuy seetaan ak ñi ñuy diglu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu kon mbokk yi mu goog Serigne Fallou Mbacké moom lañ àndaloon ci kaddu yi rafet yi ci maamam ju tedd ji di Serigne Massamba Mbacké kon ñoo ko déggandoo Serigne Massamba mën nañu wax ne am murid saadix la ndax kat jëfam ji dafa kawe te yombul ndax bi mu gisatu Cheikh Ahmadou Khadim bu ko neexoon Serigne Touba duy na ko ba mu fees dell ba soxlaatul dara waaye teewul daal di feddi laxasaayam ànd ak Cheikh Modou Sow ànd ak laxasaayam ànd ak Sëñ Fall loolu lépp mu def ko ngir jëmmi Sëñ Tuubaa kon yaakaar naa ne ku bëgg Sëriñ Tuubaa la koo xam ne ku matoroy la ci loolu waaye li ma wax ci jalbeen gi rek moom lay bam mooy yoon wi li nga xam ne dafa teel a xam ne Cheikh Ahmadou Khadim li ne ci moom day maye kon ñun ñi nga xam ne ñoo fi nekk ci yoon wi loo jege-jege sëriñ loo mbokk ga jege-jege lu mu la bëgg-bëgg ak lu mën a xew rek loo ci bëggee jaruñu da koy ñaqal kon Sëñ Massamba roy waay la yàlla na yàlla fayal ñu ko bu baax a baax gis nañ bu baax lim liggéey ci xasida yi waxuma lim ci maas waaye daaj yi nga xam ne andil nañu ko rek ba léegi nit ñi mënatuñoo génn daaj yoo xam ne waa Sëñ Massamba daaj nañ ko Sëñ Saliou ko fonkoon daaj da ngay dégg ñi nga xam ne ñooy ñoom la daan waxal ci xasida yi day wax dañuy fonk daaju waa Sëñ Massamba kon daa mel ne Sëñ Massamba daaj bii nga xam ne moom lañ daaj xasida yi mu ñuy neex nit ñi di daanu di kër yi fu ñu dégg kon moom moo ñu ko andil ci mu andil ñu ko bañ mën cee jariñu bu baax kon Sëñ Massamba mënuñu koo fay xanaa kay ñu bàyyi ko Cheikh Ahmadou Khadim yaakaar fay na ko baax waaye suñu borom rek ñaan suñu borom tax ci barke Cheikhul Khadim kon loolu la ñu andoon tey jii ci Jant bi TV ànd ak réseau DTL bi yëpp ñu ngi leen sant baax di leen gërëm di sant bu baax ni ma ko waxee ci njël bi nga sëriñ Moustapha Niass moom mi nga xam ne moom la ñu àndal ci caméra bi waaye ak ñëpp ñi nga xam ne ñoo bokk ci technique bi di coordonné ak di monteur yi ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm suñ borom mi nga xam ne mooy borom jàmm yàlla nañu may jàmm ñun ñi nga xam ne duñu doyal jàmm wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV di site buy woote jàmm liggéey jub juboo jubale ak jaamu yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk ak Jant bi TV aboneel bés kolos bi man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.